ko fi defoon fëgg sa dënn du ma tàyyi de ko wax man bu ma doon ab tubaaba wala may doon ku dëkkut ci réew mi heure bii kenn waxu ko dafa nga ne àdduna man def naa fi loo xam ne man kese maa ko def doo ma laaj lan la. mooy lan. réew yëpp di waajal dem coupe du monde. man Sénégal man rek maa fi dem cib sëriñ coupe du monde ah. loo bëgg a wax foofu. ñëpp di waaj ak seen équipement mu des 1 mois seen grand jour yow nga toog ci plateau na leen damaa gis ci moom blessé Sadio Mané effectivement. ku ko defoon ci meneen réew ma danañ wëri kooko na ko yow lii nga wax lan la te gis nga ni ma koy gisee ci ñooñu ak luy yàq ak ay def yëf. noonu nga koy gisee ci képp koo xool. waaye man sëñ bi seetal déggoo li ma la man léeg-léeg nit damay woo na ma damaa bëgg nga seetal ma ci sama sëy bi lim may seetloo ak gàllankooram dara du ci bokk ma ne ko man de lii nga may gis du man de gisuma lii de du problème waaye lii ma gis di ñëw ca leneen la dañ cay doxal mu ne ma waaye sëñ bi xanaa nangam ak nangam ma ne ko déedéet yéen xamoo leen seen bopp te il faut ñu wàcce température yi waxanteeg yéen ñu dimbalante ko ñëpp mënuñoo maase doon ay sëriñ waaye ñëpp mënuñoo maase doon ay jàngalekat. mais sëriñ ñëpp it mënuñoo maase doon ay nga baal ma ay maçon. xam nga yàlla dale man lii yàllaa ma ci natt. en parlant de ci sëy bëgguma ko sax. ci sëy boobu laay wax ba tey nit ki nga xamante ne bii leer na la ne sëyam day am gàllankoor wala day tas di nga ko wax carrément ne ko boo ci duggee da ngay tas. man barki démb la ban seetal naa nit mu wóor na ma dama gis ci tawati moom faatu. man maa wax la ko dañ ne càpp mu ne ma bul ma wax nangam ak nangam ma ne ko looloo doon seet gi de. allahu akbar ba mu kiyee da nga koy digal na ko defal nangam ak nangam. génneel ko ay sarax. nga naan ma sëy buy tas ak sëy bu dul fànq ñun sëñ bi man lii man maa ngi koy wax man ci wàllum seet man dafa am ci lu ma toog man dafa am lu ma yor maa ngi koy wax sénégalais yépp te barki Serigne Saliou Mbacké laa lay gidal akamaa ñàkk ki ñaan bu ma gisoon ku man lii wala ma gis na diw nangam lii man lu ma boole ci réew mi lu dul gisal réew mi tey Sénégal loo gàtt xam-xam xam nga ne boo jaaxlee tey nit boo amee loo seetlu sa xel du dem ci kenn ku dul sëñ Mara. dëgg la. Sénégal gi yépp nag muy biir réew mi muy bitim réew. c'est vrai. lu tax loolu boo dajeeg nit ci mbedd xam nga lu mu lay wax seetal ma maanaam njëkku ma fi de. parce que waaye damaa ñëw indi lu bees lu amul woon ab liggéey moo ma teg fii ma teg duy puukare du xëcc ba noppi raxas sama xol nag yéen a ñëpp jàmm man kuy wax lu ñaaw sax bu ma la gisee dama naan la te sëriñ su bari ñi ngi ñaan te seen xol yi dafa taq dañoo soxor nu Mara faatoog nu mu amee problème képp la ñuy dox sëñ Mara di liggéey ay yëfam ba gis lépp man li ma yàlla gën a may mooy yàlla man daf may wan ku ma bañ man yàlla daf man damay gis ci mbir yoo xam ne damay wóor na ma ne lii dafa ëpp. sëñ Mara dañu la gis temps yi wax dëgg yàlla seetlu leen ba xam seeni mbir ak seeni sarax. man woowuma kenn ci sama bopp. man damaa ñaan yàlla nag ku aajoom narul faju yàlla boo ma jot yàlla boo ma gis bu doon dajale alal ak damaa bëgg alal nguur gii fi jógee proposé nañ ma ay milliards ma wan ko fa ginnaaw dem ne sama askan laay liggéeyal ci lii nga xam ne wóor na ma ne yàllaa ma ko may ñooñu alal soxluñu. bu weesoo seet gi nga xamante ne bii nit en tout cas mënoo koo seetal te du gis li nga koy seetal résultat bi muy feeñ dang donc loolu laa doon wax léegi vraiment ci wàllu sëy yi nga xamante ne bii daanaka divorce yeeg yenn mais ban conseil ngay joxe par rapport ak jigéen ñi c'est vrai que temps yi réew mi yëngu na ci côté boobu noonu lool te itam ku nekk seetkat di nga xamaale problème mu société bi pour mën ci wax jërëjëf xam nga wax nga lu am solo gis nga Sénégal DJ yàlla bu la booleeg nit ngeen di sëy wala ngeen nekk ci relation wala ngeen nekk ci nàngam lu mu metti metti bu seen diggante jeexee amal ngor la ngeen fa daan dund nga téye ko muy sa mbalaanum kiiraay ci sutura ñun ñii buñ demoon ñun ñëpp buñ demoon ci suñ yaay yi na ko nettali may maag sama baay nan ngeen dundi nga def ko interview balaa def 24 heures am 5 millions bi dëgg la de bu la waxee metti du ak lam fa daj ak lañ ko teg ndeysaan àdduna tukki dëgg la daa am benn waay joo xam ne dafa yoroon soxnaam ñaari soxna yi di waxtaan kenn ki ne ko man de damay tas mu ne ko lu tax mu ne ko dañ may dóor rek waaw
bu dégg bëccëg dañ may dóor mu ne ko tasal bul toog fii kii da laa bëgg a rey ndaka ki naan ko tasal ndaw si bi ne ba takk bagage yi ba ñëw di ko tàggu si dafa fekk moom jëkkëram dóor ko ba dugal ko ci rondal gi mu ne ko maa ngi dellu toog sëy man dugalaguñ ma ci rondal gi allahu akbar déggal ñàngale ma nga xam ne nit ñi tey loo ñàkk sago wala nga topp sa xol ba génn wax loo xam ne fii ak ñaari at ci ginnaaw bu ñu la ko tegalaatee da ngay rus fii ñëpp am ay problème nit ñi ay nit kese lañ dañuy xuloo di xeex di sëy di am problème di màttante di gàjjante loolu yëfi nit la bu la yàlla tegee loolu ba mënoo suturaal sa bopp yaa xam demal sénégalais dañ lay ñaara am léeg-léeg dañuy topp nit nga jàpp ne ñi ngi lay siifur wala ñi ngi lay xool mais ab dof lañ lay jàppe yow nag da ngay jàpp ne def nga ndam fekk ab dañ yow nit puisque dije nit da ngay am sago am lu la metti nga téye ko loolu sax mooy mbir mi am lu la naqari nga mën koo faj te fajoo ko dëgg la am loo xam ne dafay diis ci yow lool ñu jox la ko nga woyofal ko lu waay def boppam lu waay rendi ci sab loxo lay naaj mais nag góor ñi sikk nañ mais jigéen ñi sikk nañ d'accord mais sëñ Mara itam am na ci ñoo xamante man ñëpp ak maaraayam tey jii bu ma toogee fii ne sëñ Mara man bu xeex jotee damay xeex bu mbëkkante jotee damay mbëkkante bu kaf jotee nga kaf jotee damay kaf ñëpp ay nit lañ nañ oyofal mbir mi te xam ne ñun Sénégal ñoo ko moom mais liggéeyante am na aussi pour détruire ay sëy yàq ay sëy loolu nag ku ñi seet ci sëñ Mara dégg naa ne mucc nañ ci parce que da nga am benn ruq boo xamante ne bii képp ku nu liggéey boo fa duggee àllakulaal doo fa génnaale loolu dugal ñëpp dama ne la yor naa bërëb boo xam ne ku fa sangu sa njàqare jeex waaye amuñu nëbboo mënoo maa baab mënoo maa wax ba ma dugal fa ñëpp samay nit yi bopp laa fay dugal loolu am na daam ñooy seppi di leen fa dugal waaw man nit ñëw na di ma seet si ñëw ba ci man ma ne ko du ren laa la mën a ñaanal nit ñëw na dama am yéene yu nga dugal ma sa ruqu nanga ma ne ko du ren gis naa nit yi ñëw ma ne ko lii mënul ñàkk def ko tey xam nga man nekkuma nit koo xam ne damay nekk fi naan ubbi naa yépp nit a ngi kii ñi déedéet man sama liggéey dama koy seet ba xam ñi may jëflanteem ak ñi ma dul jëflanteel moo tax ma ne la man ñii ñëw di ma ñaanloo ñoo ma gën a bëgg bu may wax loolu xam naa ko cette base bi la quoi si xool ko nit léeg-léeg nit day ñëw na damaa bëgg jaaro nga seetal ko xam ne kii wër sa takk jaaro nit day ñëw na la damaa def bërëb sàngam doon wuti nangam awma nga ne ko ba ngay dem nangam nga soloon booy dem nangam nga war a sol jërul sax sangoo ko ñaan ko nit damaa yàgg bërëb sàngam bëgg ay këyit mënuma am ay këyit nga ne ko defal nangam ak nangam génne rek sarax mais Sénégal dafay yàkkamti day ñëw bëgg a ju léegi yàlla sax defuñu noonu ab liir da ngay judd ñu làq la nit ñi wat la toqantal la denc la nangami guddi nit mbir da nga koy togg ba mu ñor nga yàq ko seet nag lu mu mënul amul te dafay yàgg nag sarax gën a gaaw ñaan laa ilaha yaa ma koy wax souvent dégg li ma la wax nit ki boo xamee saraxam boo ko dëppee fan nga ko andil musiba loolu moo am te xam nga loolu fi mu ne ñu bari xamuñu ko ma waxaat la ci benn mbir mooy yéen a ngi def petit nu ngeen koy waxee petit déjeuner nan au lit loolu ngeen def toog ci lal bi waaw xam nga ne day tas sëy petit déjeuner au lit quelle révélation xam nga ko xaw ma ko woon day tas sëy boo koy def ñaare loo tàmbali doo ko yeggale te ci musiba rek ngay dëkk toog ca kaw lal ba di lekk waaw te yéen am na nu ngeen koy nan la petit déjeuner au lit waaw au lit petit déjeuner au mort la petit déjeuner au mort te xale yi dañ ko bëgg ah nañ ko bax ku ko ciy def sëb sëy dina tas loo tàmbalee te du yegg sa njaboot dana jafe lii man maa la ko wax te ñoom ñëpp xam nañ seen bopp nañ dem xooliwaat lii ma lay wax merci beaucoup Serigne Mara fi ñu koy tëjee nag wax dëgg yàlla ci wàllu showbiz la naam far